Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons procéder à la réponse de quelques questions relatives à la fête du sacrifice, c'est-à-dire la tabaski. Première question, le fait de payer une dette ou d'acheter un mouton de tabaski, qu'est-ce qui est le plus prioritaire au regard de l'islam? Merci pour la question. Ici, c'est le fait de payer une dette qui est beaucoup plus prioritaire que le fait d'acheter un mouton de tabaski. Car cela est une obligation. Le fait de payer tes dettes est une obligation au regard de l'islam. Alors que la tabaski n'est qu'un acte sunna pour celui qui peut l'accomplir. On dit que les sacrifices désignés sous le nom de udhiya sont des actes sunna pour celui qui peut les accomplir. Deuxième question, une bête enceinte peut-elle faire l'objet de sacrifices pour la tabaski? Absolument. Une bête enceinte peut bel et bien faire l'objet de sacrifices pour la tabaski. La preuve, une bête enceinte ne fait pas partie des bêtes citées par le prophète Mohammed alayhi salam, ne remplissant pas les conditions d'un sacrifice. Cependant, les Shafi'ites défendent le contraire. Pour eux, la bête enceinte ne peut pas être présentée en sacrifice car la grossesse, n'est-ce pas, transforme le ventre, voire même la qualité de la viande. Mais encore une fois de plus, une bête enceinte ne fait pas partie des bêtes citées par le prophète Mohammed alayhi salam, ne remplissant pas les conditions d'un sacrifice. Troisième question, peut-on égorger une bête qui agonise, autrement dit qui est sur le point de mourir? Absolument, on peut bel et bien égorger une bête qui agonise. La preuve, Allah subhanahu wa ta'ala nous dit وَالْمُنْحَنِقَةُ وَالْمَوْقُوذَةُ وَالْمُتَغَدِّيَةُ وَنَطِيحَةُ وَمَا أَكَلَ السَّبُعُ إِلَّا مَا ذُكِّيتُمْ. Allah nous dit que les bêtes étouffées, assommées, mortes à la suite, n'est-ce pas, d'une chute ou d'un coup de corne ou celle qu'un fauve a dévorée, toute la viande de ces bêtes vous sont interdites à la consommation, bien entendu, à moins d'avoir été au préalable égorgé à temps. Donc, si l'animal est égorgé à temps, avant qu'il ne rende l'âme, sa viande est tout à fait licite pour la consommation. Quatrième question, peut-on se cotiser pour acheter un mouton de tabaski? Non, cela n'est pas du tout permis. Il est illicite de se cotiser pour acheter un mouton en vue de partager la tabaski. Par contre, si quelqu'un veut associer d'autres personnes à son propre sacrifice, il doit respecter les conditions ci-après. Premièrement, formuler l'intention d'associer les personnes en question au bénéfice du sacrifice. Deuxièmement, ces personnes doivent être à la charge, n'est-ce pas, de celui qui sacrifie et habiter avec lui dans la même maison, comme un père de famille avec son épouse et ses propres enfants. Cela est tout à fait possible. Mais quant au fait de cotiser, n'est-ce pas, pour acheter un mouton de tabaski, cela est tout à fait illicite au regard de l'islam. Cinquième question, peut-on égorger son sacrifice la nuit en cas de contrainte? Non, le fait d'égorger son sacrifice la nuit est tout à fait déconseillé. L'heure propice pour procéder à l'égorgement, c'est le matin de la fête, après que ton imam ait fini de sacrifier son bélier, jusqu'au coucher du soleil. Si vous ne disposez pas de quoi sacrifier le jour de la tabaski, vous pouvez le faire le lendemain ou le surlendemain, n'est-ce pas, du matin jusqu'au coucher du soleil. Mais quant au fait d'égorger la nuit, cela est tout à fait déconseillé par l'islam. Une bête qui boite, mais pas trop visible, est-elle valable pour la tabaski? Absolument, une bête boiteuse, mais pas trop visible, peut bel et bien être présentée en sacrifice. Le prophète Mohammed a été clair. Il nous dit أربع لا تجوز في الأضاحي الأوراء البين أورها والمريضة البين مرضها والأرجاء البين دلؤها. Il nous dit
que 4 bêtes ne remplissent pas les conditions d'un sacrifice. La bête borgne, dont le défaut est visible, voyez, dont le défaut est visible. La bête manifestement malade et la bête visiblement boiteuse. Donc, si la bête boite de façon visible, là, elle peut plus faire l'objet d'un sacrifice. Mais si c'est pas trop visible, dans ce cas, il n'y a aucun inconvénient. Cette bête peut bel et bien faire l'objet, n'est-ce pas, de sacrifice pour la tabaski. 7e question, mes enfants sont à l'étranger. Ils ont des contraintes pour accomplir leur sacrifice de tabaski là où ils résident. Peut-il envoyer l'argent pour qu'on leur fasse, n'est-ce pas, le sacrifice ici au Sénégal? Oui, cela est tout à fait possible. En cas de contrainte de sacrifier son bélier là où vous résidez, vous pouvez bel et bien le faire ici, mais en votre intention. Donc celui qui va le faire en votre intention. 8e question, si notre mosquée ne prie pas la tabaski à cause de la pandémie du coronavirus, sur quoi devons-nous baser pour égorger notre mouton? Oui, là vous vous basez tout simplement sur les mosquées qui sont aux alentours. Dès que leur imam est fini de prier et de sacrifier, n'est-ce pas, son bélier, vous pouvez à votre tour égorger le vôtre. Neuvième question, si votre bélier agonise le jour de la tabaski, avant que ton imam ait fini de sacrifier et que vous l'égorgez, est-ce que vous aurez le mérite du sacrifice en pareille situation? Non, vous n'aurez pas le mérite du sacrifice, c'est seulement de la viande que vous vous offrez. Le hadith a été clair. Man zabaha qabla as-salah fa innama yazbahu li nafsihi. Wa man zabaha ba'da as-salah faqad tamma nusukuhu. Quiconque sacrifie sa bête avant la prière, c'est de la viande qu'il s'offre. Mais celui qui le fait après la prière, c'est un vrai sacrifice rituel, conforme au sacrifice que font les musulmans. 10e question, est-ce une obligation de sortir de la viande de sacrifice la part, n'est-ce pas, de la belle-mère ou de la belle-sœur? Non, ce n'est pas une obligation, mais plutôt une tradition qui n'a, si vous voulez, aucun fondement en islam. Le prophète Mohammed alayhi salam n'a pas réservé de part aux belles-mères et aux belles-sœurs dans la viande, bien entendu, du sacrifice. Il nous dit, Kulu wa dakhiru wa tasaddaqu. Mangez-en, conservez-en et faites-en l'aumône. C'est ces 3 choses, n'est-ce pas, qui sont recommandées dans la viande du sacrifice et pas autre chose. 11e question, quelle est la formule à prononcer au moment d'égorger la bête? Oui, au moment d'égorger le mouton, on peut prononcer cette formule suivante. Bismillah, Allahu Akbar, Allahumma hadha mink walak. Au nom d'Allah, Allah est grand, c'est toi qui me l'as offert et c'est toi que je le présente. Chers frères et sœurs en islam, nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la prochaine. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen laaye biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. incha allah tey dañuy ñëw ci tontu lenn ci ay laaj yoo xam ni mbokk yi laaj nañ ko jëm ci wàllu tabaski. question bu njëkk bi kii mu ni ndax fay say bor wala jënd xaru tabaski ban moo ci gën a nekk priorité, ban moo ci gën a yay? waaw tontu gi mooy wax dëgg yàlla fay say bor loolu moo ci gën a yay, moo gën a nekk farata. ndax fay say bor loolu obligation la ci ab jullit. ndax bor moom ku nekk xam na ni àq la goo xam ne mi ngi gàllu sa loos, te boo ko fayulee boo faatoo ëllëg dem àllaxira mën na lay jural ay jafe-jafe yu bëri. kon fay say bor moo gën a nekk farata ki nga dem jënd xaru tabaski. kon balaa ngay jënd xaru di tabaski na nga fay say bor ba noppi, ndax tabaski bi moom wax dëgg yàlla sunna la rek, te bor bi moom farata la. tabaski moom wal udhiyatu sunnatun waajibatun ala man istataaha.
tabaski sunna la bu war ci képp koo xam ne attan nga ko kon ku ko attanul la nga cay dégg mooy ku ko attanul wàcc na la kon fayal say bor ba noppi loolu moo gën a nekk priorité ka ngay jënd xaru tabaski. ñaareelu laaj ba kii mu ni ndax xar moo xam ne dafa ëmb xar mu enceinte ndax xar moomu mënees na ko rey ci tabaski. waaw xar moomu mënees na ko rey ci tabaski dara nekku ci kon xar mu ëmb mën nañ ko jëfandikoo ci wàllu tabaski ndax booy seet xar yi nga xam ne yonent bi lim na ko mu ne xar yooyu mënuñu ko tabaskee te nu limoon leen xar mu ëmb bokk ci. xam nga yonent bi waxoon na ci xadis ba mu ni am na xar yoo xam ne kenn mënu ko tabaskee xar mu feebar xar mu pat xar mu laggi xar mu gumba xar moo xam ne gémmiñ gi day xeeñ xar mu yooy xar moo xam ne béjjén ba dafa damm wala nopp ba dagg wala geen ga dagg xar yooyu kenn mënu ko tabaskee kon ba muy limu ca xar moo xam ne dafa ëmb moo tax ulama yi d'accord ni xar mu ëmb wax dëgg yàlla mënees na ko jëfandikoo ci wàllu tabaski dara nekku ci. waaye imaam Shafi moom daanaka moom daf ko dàq moom nee na xar mu ëmb daal kenn mënu ko tabaskee ndax lan ndax ëmb bi ci boppam dafa nekk loo xam ne dafay soppi benn day soppi biiru xar ma waaye itam day soppi itam qualité yàpp woo tamit waaye wax dëgg yàlla ci xar ya nga xam ne moom la yonent bi doon lim ci xar yi nga xam ne kenn mënu ko tabaskee xar mu ëmb bokk ci moo tax ulama yi d'accord ni kat xar mu ëmb mënees na ko tabaskee dara nekku ci. ñetteelu laaj bi kii mu ni ndax mën nañu rendi xaru tabaski ci mu ni ndax xar moo xam ne dafay xar-xarle xar moo xam ne dafay waaj a faatu waaj a génn àdduna ndax xar moomu mënees na ko rey balaa muy faatu. waaw xar moomu mënees na ko rendi balaa muy faatu comme dafa nekk ci yoonu faatu mënees na ko rey te boo ko reyee di nga mën a jëfandikoo yàpp wa dara nekku ci. tegtal ba mooy gis nga yàlla ba muy lim yàpp yi nga xam ne dafa xaraam nee na woon bokkoon na ci xar moo xam ne daanaka dañ ko étouffé ba mu faatu wala xar moo xam ne dañ ko assommé dóor ko yat wala mu daanu ci kaw wala nu dóor ko béjjën wala sax rabo àll lekk ko nee na yooyu yëpp seen yàpp dafa xaraam lu dul ni dañ leen rendi balaa nuy faatu illa ma zukkitum bi illa ma zukkitum lu dul ni dañ leen rendi bu fekkee dañ leen rendi nag boobaa moom dara nekku ci. moo tax mu ne wal munxaniqatu wal mawquuda wal mutaraddiya wa natiixa wa ma akala sabu illa ma zukkitum nee na xar yi nga xam ne daanaka dañ leen fat étouffé leen ba nu faatu wala nu assommé leen dóor leen yet wala dara ba nu faatu wala sax nu faatu ci daanu barastiku wala sax dañ leen dóor li nga xam ni mooy béjjën wala sax rabu àll lekk leen nee na yii yëpp seen yàpp dafa xaraam lu dul ni kat dañ leen rendi à temps balaa nuy génn àdduna kon kat bu fekkee bàyyi ma bi nga yor dafay xar-xarle nga teel ko rendi avant muy faatu dara nekku ca incha allah. ñeenteelu question bi kii mu ni ndax ay nit mën nañu cotiser jënd xaru tabaski. déedéet loolu moom wax dëgg yàlla islam reconnaître ko islam gërëmul lu nu mel jaaduwul ci ay jullit kon nuy ànd di cotiser di tabaskeendoo li fi nekk mooy kenn ci ñoom mën na jënd xaru tabaski yéene ci ñeneen ñëpp mën nga jënd sa xaru tabaski ba nga koy rey nga yéene si ñi nga ci lim yëpp loolu moom mën na nekk te boobaa ci ñaari charte ba ci njëkk mooy da ngay def yéene ci ñi nga xam ne ñoom nga ci namoo associé yëpp ci tabaski ba ñaareel ba tamit ña nga cay associé itam day nekk ñoo xam ne kat noo ngi ci sa charge noo ngi ci sa suuf yaa leen yor te nag nga dëkk ak ñoom tamit dañ ko ca charte comme tey père de famille bi nga xam ne boroom kër gi nga xam ne tey day rey tabaski mën na ci yéene njabootam yépp ak soxnaam ci tabaski boobu muy rey kon cotiser ndoo jënd xaru tabaski loolu moom wax dëgg yàlla islam gërëmu ko benn yoon. juróomeelu question bi kii mu ni ndax mën nañu rey xaru tabaski ci guddi. rey xaru tabaski ci guddi wax dëgg yàlla dañ ko sib dara nekku ca mais nag lu nu sib la nag
waxtu bi nga xam ne mënees na ci rey xaru tabaski mooy yor bu imaam rendee ba noppi foofu nga mën a reyee ba jant bi sox mën nga rey bu fekkee amoo ko ci bisu tabaski bi nga def ko ci ëllëg sa wala ca gannaaw ëllëg sa muy ayyaamu tashriq yëpp ñetti fan yi topp ci tabaski yëpp mën nga ci rey ci sa tabaski waaye nag bu guddi jotee bu jant xasee soo nag bàyyi ba ëllëg sa moo gën ndax rey guddi gi moom wax dëgg yàlla islam daf ko sib. juróom-benneelu question bi kii mu ni ndax xar moo xam ne dafa lagg di sóor tànk bi te na muy sóoree daana ko fesul lool boo defulee attention sax boo defee attention daanaka doo ko gis ne ndax xar moom mënees na ko tabaskee wala déet. aha kañ xar moom mënees na ko tabaskee ndax lagg gi nu wax mooy lagg goo xam ne dafa fes mooy mu visible lool nga gis xar mi wóor ni xar mi kat dafa lagg ba ku ko gis xam ne day sóor tànk bi xar moom kenn mënu ko tabaskee ndax xadis bi leeral na ko nee na arbaun la tajuuzu fi l udaahi al awraau al bayinu awruha wal maridatu al bayinu maradaha wal arja al bayinu diluha kon yépp ay bi day fekk ay ba fes bu fekkee feebar la na mu la wóor ni xar mi dafa feebar bu fekkee dafa pat mu wóor li ni xar mi dafa pat ku ko xool xam ne dafa pat wala bu fekkee day suux tànk bi tam ku ko gis xam ne lii day suux boobaa kat kenn mënu ko tabaski waaye amma bu fekkee suux la boo xam ne wala dafa laggi goo xam ne boo deful attention doo ko gis wala doo ko boo ko seetluwul bu baax doo ko gis xar moomu dara nekku ci mënees na ko tabaski. juróom-ñaareelu question bi kii mu ni samay doom dañu nekk bitim réew te fa nu nekk mën nu fa rend seen tabaski ndax mën nañu yónnee fii Sénégal nu defal leen ko aha kañ loolu mën na nekk dara nekku ci comme fa nu nekk dañu am contrainte rey xar tuur deret foofu kon mën nañu yónnee seen xaalis fii ci Sénégal seen ay mbokk yéene leen ci defal leen seen tabaski fii incha allah dara nekku ci. juróom-ñetteelu question bi kii mu ni jàkka ji ma nekk naroonu julli tabaski ndax coronavirus bi kon ci lan la ñuy sukkandiku ñun pour mën a rey sunu tabaski. waaw foofu moom da ngay sukkandiku rek ci jàkka yi nga xam ne moo leen wër jàkka yi nga xam ne moo nekk aux alentours ci ñooñu ngay sukkandiku bu fekkee seen imaam julli na ba rey tabaskeem mën nga sukkandiku ci ñoom nga rey l'essentiel mooy na nga bàyyi ba imaam ba rendi ba noppi rek nga sugay rey sa tabaski kon mën nga sukkandiku ci ñoom comme seen jàkka du julli nga sukkandiku ci jàkka yi la wër boo leen gisee nu julli ba noppi ba seen imaam rendi yow mën nga rey sa tabaski incha allah. juróom-ñeenteelu question bi kii mu ni bu fekkee sa xar dafay xar-xarle dafay waaj a génn àdduna avant imam bi di julli avant ñuy julli tabaski xar mi nekk ci diggante dund ak dee ndax boo ko reyee di nga am tabaski wala déet. waaw lan koy tontu mooy wax dëgg yàlla boo ko reyee moom doo am tabaski parce que da nga ko rey avant julli gi dëgg la nag mi ngi xar-xarle nga bañ mu faatu nga teel ko rendi avant julli gi boobaa yàpp kese ngay am doo am daraja tabaski. yonent bi wax na ko man zabaxa qabla solaa fa innama yazbaxu li nafsi wa man zabaxa baada solaa faqad tama nusukuhu neen képp koo xam ne ren nga avant heure julli gi avant sa imam di rey kooku moom wax dëgg yàlla yàpp kese nga am waaye amuloo tabaski waaye kaka def nag gannaaw ba imam reyee gannaaw ba imam jullee ba rey kooku moom yaa am tabaski sa tabaski mën na sëkk kon daal wax dëgg yàlla xar mi buy xar-xarle avant julli gi nga rendi ko kooku moom amuloo tabaski yàpp kese nga am. fukkeelu question bi kii mu ni ndax farata la ci sa xaru tabaski nga génne ci wàllu njëkke wala wàllu goro tànku njëkke wala tànku goro wax dëgg yàlla loolu moom du farata aada la rek bu fi nekk aada la boo xam ne amul benn kislaay ci diine amul benn fondement ci shariatul islamiyya yàpp tabaski daal goro wala njëkke amu ci paar yonent bi ñett la wax kullu wa daxiru wa tasaddaqu lekk leen ci denc leen ci sarxe leen ci may say dëkkandoo yooyu kese waaye amma part booy réserver njëkki wala goro loolu moom islam reconnaître ko amu ci benn kislaay xëy na nag danga koy def ci aada nii rek pour rafetal diggante yi waaye ci diine moom goro wala njëkki amul benn part buñ ko war a jox ci xaru tabaski incha allah. fukkeel baag benn kii mu ni bu ñuy rey tabaski lan la ñuy wax waaw boo demee bay rendi si tabaski moom baat yi ngay wax bismillah allahu akbar allahumma hadha minka walak bismillah allahu akbar allahumma hadha minka walak kon képp kuy rendi tabaski balaa ngay rendi gàtt gi na nga wax baat yi bu fekkee da nga ko tey nag waxuloo ko xar ma yàpp wa day xaraam bu
bu fekkee tayuloo ko nag dara nekku ca incha allah. Bismillah, allahu akbar, allahumma hada minka walad. yal na yàlla may dégg ak topp incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.